auzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim mbokki jullit yi mbokki taalibe yi gannaaw bi ñu sante borom bi subhaanahu wa taala julli si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi leen di wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu ñu digg fas yéene àndaat ak yéen naafila guddig weeru koor gi tey di guddig juróom-ñeenteel ku si julli ñeenti rakaa bu si nekk faatiha benn yoon ak tabbat yada ñetti yoon ak qul huwa allahu ahad benn yoon dees na ko ca bindal tiyaabay muñkat yépp ak santkat yépp te dana mel ni ku wàccee ab kaamil te dees na ko ca bindal tiyaabay ku jaamu yàlla juróom-ñaar fukki at yoo xam ne da koo yendoo woor fanaanee julli te dees na digal ñaari malaaka ñuy far ay bàkkaaram di ko bindal ay tiyaaba ba bés penc bay dellu si te yàlla dina nangu ak julleem akub kooram te dina ko dimbale dina ko taxaw it ba kenn du ko mën a lor te dina ko musal ci seytaane ak njàqare it te bu bés penc ba dees na ko bool ci ña nga xam ne duñu gis leen di ragalloo mbaal leen di jàqloo te dees na ko ubbil juróom-ñetti buntu aljana yi mu tàbbee ci bu ko neex te deesu ko xisaab wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu